mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wala udwaana illa ala salimin bokk julli di bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ndokkeel di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñu fas yéene deesuwaat ak yéen ci sunu bindu tey ki leen koy amalal di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou borom rafet ci njort te ab jaam dafa war di rafet njort fu mu toll ndax yàlla suñu borom moo ñu sant lool di ñu moytali kuroo la ca ginnaaw rafet njort muy ñaaw njort tey duñu bigg jëmee ñu ci ludul bàkkaar kon nañ ko wattandiku te bàyyi ko xel rawatina sunu digg sunu borom ak sunu diggante nag jaam yi ñu yàlla booleel ñuy rafet njort saa su ne nit ki loo bëggul ku ko njort jëme ko ci yow ci safaan bu ko njort mukk di ko jëme ci keneen ndax loolu mooy tawfeex bi te loolu it mooy tax nga am jàmm ñëpp am jàmm. mbokk yi tey dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci lu ama am solo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax muy xaddisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola nag mi ngi bijj jëm ci li ñuy wax maanute ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee soññee ba tàyyi mooy ak maanute mbokk yi lépp lu nit mën a am ci kaw suuf bu ci ak maanute amul kooku du amul dara ñàkk na lépp ndax lépp dana ko mujjee ñàkk ndax ñàkk a maandu mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min husnil islaamil mar'i tarkuhu maa laa yuhni min husnil islaamil mar'i tarkuhu maa laa yuhni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci liy rafetal lislaami nit ki wala nga ne bokk na ci liy rafetal njulliti nit ki wala bokk na ci liy rafetal ngëmug doomi adama bi mooy lépp loo xam ne yoonam nekku ca mu maanu ca lool allahu akbar mbokk yi dañoo nekk ci mujj jamono mu doon jamono joo xam ne jamono yu maandu la waaye dañoo nekk ci jamono joo xam ne mujj jamono la ñëpp waroon a sàlloo di maandu waaye jamono jiñ nekk muy mujj jamono ku ne waroon a tal sa bopp waaye nag léegi ñu ci bëri tëlatuñ seen bopp ñeneen lañuy tal fàtte seen bopp mbokk yi bokk na ci liy dimbale nit ki mooy ak maanute maanu mooy tax doo dugg ci génn loolu maanu mooy tax nga muccule te kenn du la mën a def lenn ci sa dund waaye mbokk yi xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu bëggee aw xeetam am jàmm muy maanu ndaxte nit ki ginnaaw bi nga ne man ab jullit laa bokk na ci li nga war a njëkk def mooy rafetal ak mboolem ku la yàlla booleel nga rafetal jëme ci moom bokk na ci li ëpp solo te am solo te mata bàyyi xel mooy rafetal jëme sax ba ci ñi nga xam ne sax bokkoo leen diine nga rafetal jëme ci ñoom bokk na ci it ba tey rafetal goo xam ne danga ko war a def sax jëmee ko sax ci ñi nga xam ne mooy yeneen ñi nga xam ne mooy bàyyi kon loolu lees ci mën a dégg dafa yaatu lool kon yow mi nga xam ne nee nga ab jullit nga bokk na ci liy tax sa diine set sa diine leer sa diine doon lu ñuy nangu mooy nga doon nit ku maanu bañ a topp nag li ñuy wax comme jamono bi damay topp kaa damay def li damay def la li la sa diine tere rek ci ngay xëy suba ba ngoon am na ci bari na ñoo xam ne ngir yàq derum nit wala wax ci nit wala ngir bëgg a yàq àdduna nit dina leen jaral ngir ñu bañ a maandu te loola lañ ciy jublu rek mooy alal juñ cay amee comme ni mu tase ci réseaux sociaux yi mbokk yi réseaux sociaux indi luñ ñu ko ngir ñu yàqate réseaux sociaux ñëwul ngir rek maanaam yàq dundu doomi aadama waaye dafa ñëw ngir jàppandal dundu doomi aadama waaye dafa ñëw ngir boole ci yow mi xam nag li tax mu jóg dafa ñëw ngir boole waaye ni mu mën a boolee nag boo ko jëlee ci beneen fànn ba noonu la mën a yàqe noona la mën a yàqe kon yow mi nga xam ne ab jullit nga lan nga ci war a jàngate mooy nga xam ne lii kat jumtukaay la boo xam ne dana tax ma gën cee mën a rafetal sama diine dina tax ma gën cee jaay sama diine dana taxit ma gën a fexe nu ma dëppe sama askan ñoom ñëpp ñu dox jëm ci lu baax moytu lépp loo xam ne safaan
waaye dem na ba ñu bari jàpp nañ ne moom réseaux sociaux saagante waxante lu ñaaw wuñ ñi ay bi jàmbur te moo ne day mbokk yi loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dawloo moo tax mu ne bokk na ci liy rafetal ngëmum nit ki mooy lépp lu yoonam nekkul mu maanu ci man nga romb nit fii sax muy naan sàngara waaye sa yoon nekku ca doxal dem ndax lan wala tasiru waasiratun wisra uxra kon bàkkaar moom du wàlle du taqante ki ko def la ñeen kon loolu lu mata bàyyi xel la ci jamono bi ñu toll mbokk yi xaddis bi liñ ci mën a dégg dafa bëri lool ba jéggi de mbokk yi yow mi ne ab jullit nga yow mi ne dangaa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi ne tey jii bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam del si waatoon jamono danaa jël sama jaasi xeex ànd ak moom ngir nërmel noonu lislaam yi mbokk yi yonent bi nee na la sallallahu alayhi wa sallam nee na nga maanu lépp lu sa yoon nekku rek nga maanu kon mbokk yi lu gàtt la te fees dell ak gànjaru ak njariñ maanu kon mooy li njëkk ci jaam bi ci digganteem ak mbokki jaamam yi ci digganteem ak boromam ci digganteem ak diineem ji muy dund waaye diw fa ma ko romb diw de dégg naa ko muy wax nangam diw de def na nangam diw nangam ñenn ñi sax ñoom dañuy wax naan man topp kaa bi nañ topp kaa mbokk yi loolu du màndargam jullit ab jullit moomewul loolu ab jullit li mu moome mooy muy suturaal boppam ayib yi ne ci moom te kenn xamu ko yàlla nëbbal ko mu nëbbal ko boppam bañ ko wuññi jullit bi li warteef mooy ki nga xam ne sa mbokkum jullit la comme yow mu def loo xam ne niru na ne ñaawteef la wala ayib la nam koy nëbbee nga nëbbale ko te yàlla tax ndax bis dana ñëw sutura si nga doon suturaal sa mbokki jullit yi ak sa mbokki doomi aadama yi yàlla sunu borom gis ne borom sutura nga mu suturaale la noonu ëllëg yawmal xiyaam ba kenn du xaawi si sutura kon mbokk yi maanu lu am solo la lu mata bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll lépp loo xam ne sa yoon nekku ci ngal la waaye mbokk mi maanu ci yow jullit bi yow mi ne dangaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi doy na la yonent bi nee na la sallallahu alayhi wa sallam nee na la na nga maandu soo bëggee sa dina ñëw ndax soo maanduwut loo romb wax loo romb def loo romb wax ca lu nit di def nga def ca toog gaaram place nga toog léeg-léeg nga yori ayib bëggoo ko ci wax di wax ci ayib jàmbur te li ngay wax ci nit kooku lu ci ëpp boo xefee mi ngi ci yow te yow fàtte nga sa bopp ba bëgg a dem ci keneen léegi lan moo lay dimbale mooy nga maanu koo gis kat bu naree wax ci moom nga ne ayib ji nekk ci man de moo ëpp téeméeri junni yoon ko ayib ji nekk ci kee kon ne man naa jéem a fexe ayib ji ne ci man mu set ma tàqale ko moom ndax ma am xol bu sell ndaxte ak maanu man maa dikkat bu ko ñëpp defee rek kenn dootul tal kenn bay wax ci moom ab safar kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu maanu kon nag nañ ko jëfe te bàyyi xel li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Njaay borom rafet ci njort di wax rek ne mbokk yi ngeen bàyyi xel bu baax vidéo yi te it di ko partagé te it ngeen dem ci seen YouTube bi yéen ñëpp ngeen abonné wu ci ñu ngi koy sàkku ci yéen bëri na ay njariñ yoo xam ne ña nga fa te jaam yi war nañ koo mën a jariñoo te buñ sañoon ñu jariñoo ko te ngir jariñu gi am faaw ngeen dem abonné ci ba luñ fa dugal ngeen mën cee jot bëri na it xam-xam yoo xam ne waxtaan nañ ko fa ci fànn yu bëree bëri ba ci wàllu xibaar ak li xew ci àdduna bi lépp lu ci bëri ci wàllu xibaar lu am solo loo xam ne nag lépp it ci maanu rek lay tegu waaw ci maanu kese lay tegu képp ku dem ca seen YouTube ba danga ko fa fekk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf